Assalamualaikum, gay Facebook yi ku nekk ma ngi la nuyu. Satura sa santa. Tey nag lu tax ma ñëw live note nene dama am lu ma miti bilaay dafa am dama am lu ma miti. Te ñun suñ society dañ war a bàyyi loolu. Dégg la, dinaa mun a wax ne ne xëy naa ñeneen ñi dañoo mun a toog ne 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 lii du affaire kan yi. Aha, kay suma affaire la. Parce que dama si dox ba soona. Dama ko fight pour ñaar ñii ñu mun a nekk benn. Munuma ko. Taraay ba soona. Wante xam nga nit ki moom looy defar mu am ñoo xam ne ne ñu nekk di yaaxa du mun a baax. Te ñun doomi aadama yi dañu war a bàyyi xel. Dañu war a bàyyi xel trop fa. Nu ñoo nekk di def suñ morom yi. Nu ñoo bugg a di gis suñ downfall yi morom yi. Dañ ko war a bàyyi xel. Nit ki nga jotee ya nit ki taxut kum jotel nga ne dangaa jàpp ko ku bugg a koo def xarit. Rafetut. Yow nit ki soo jotee ak moom. Loo jotee ya moom comme que bàyyante ngeen bàyyante leen. Wante doo jàpp nit ki toppa ko kum xaritoo nga nekkaa su bàyyante kooku nga nekkaa kooku xarit. Loolu dafa ñaaw. Nit ñi dañ war a bàyyi di jëlalante. Gis nga man yete boor yi def naa fa loo xam ne ne problème bi mooy tax ba may war a wax loolu. Ñeneenti nit ñu ngi fa toogoo te mag lañ. Lu ma def dama defar seen diggante wax seen diggante ba tey ñeneen ñooñu ñu ngi am jaama. Kenn dugalut lem suma gémmiñ. Kenn joxuma lu looloo war a tax ma wax bi. Wante déedéet. Parce que dama gis diggante bi nu meloon ku nekka ñaar ñooñu noonu ku nekkaa ngee wax sa morom lu baax foo leen jaaroon. Man munumaa gis ñaar ñoo xam ne ne ñu ngi ànd for many years one day problème ñëw rek ta yaxa yëpp. Non man munumaa gis loolu. Man loolu su ma ko gisee suma xol gi duy mun a toog. Man dama laaj nit koo xam ne ne ku dégu. Dama laaj nit koo xam ne ne kuy wax digga. Dama laaj nit koo xam ne ne dafa real. Wante ñun suñ problème yi tey Gambia ni we are not real. Te nit ki soo demee ba nga bàyyantee nit ki nga ne bàyyante ngaa moom bàyyi ko. Àddina jaru ko. Ba pare yàlla bugut tooñ. Yàlla bugut tooñ. Gis nga yàlla soo tooñee doomi aadama billaahi mooy wàcca. Fajal ko boppam ne leen bàyyi tooñante. Ne leen bàyyi ñuy xaraasante. Ne leen bàyyi ñuy bugg a gis downfall yi sa morom. Lum laa njëriñ dara. Du la njëriñ dara. Nit ñi yàkkamti nañ because noonoo ngaa kii su kii amee kii problème rek yaa ngi yàkkamti pour war a ñëw yaxa kooku. Pour lan? Man nag tey lu man naxari dama ko wax su eboo boromam gis si boppaam si eboo ku nekk ne kani man faalew ma parce que wax bii daf ma ñor dama ko xeex depuis day one. Topic bi nag diggante lan la. Gis nga man Mama Sarr joxuma lem. Mama Sarr munumaa jox man lu ma mun a am possibleut. Munumaa jox man lu ma munuta am. Man yete boor yi ñëpp xam nañ ma. On a sangal. Wante nit man damaa àndaa yow si dégga. Gis nga mama lu tax ma tiye ko. Mama daf man defal loo xam ne ne ba tey du ma ko mus di faate suma kaw suuf. Bu mitee daf ma fa nekkal bu ñoo nangu suma doom di Babacar Jenkins. Mama daf maa kool. Ñu war a am time
daf ko jaral mu jog 7 o'clock ñu wara dem appointment daf ma ñoo pixi te dafa jël taxi de su mané dama fay taxi bi mu ne ma kan ni non moy fay taxi bi halle mama ngeñu xam dama hala sax dafa jël taxi ñew jël sima manako mama harama fay mu ne ma dedet mama fu may dem ci social pour am meeting daf ko jaral dafa bay ligeyam mu topama ko tu may dem court mo suma benen xarit bi ñuko oyé anapi fu may dem court mama dina dem taxaw ci court bi def jappale ma amna tay sama ngey fatale ku beena be suma xarit yeb dem ci côté kay bi ñu ne ko ne du dugap mané len ki suma sistala bañ binda ci keyti ne man mama suma sistala lu may def suma yefi dom fokk mu neka fa mama daf ma defal lo xamne ne duma ko musa faté buma don joy say bu nek mo ma call kani defal ni defal ni mama moma utal loya man loya bi sax duma dan wax ak mom lu bari mama mu dafa melni dal mom dafa melni moy won suma everything lu nek ma mom tay man koku suma ko gisse nit ñi di ko xex suma waru gal la dama wara ñoo taxaw wax ci mom lu baax understand nga man mama amna yu bari yo xamne ne sax suma ko fi bëgge wax luma jëflanté mama sax dama fay fanan billahi suma méré amna yu bari suma ne dama ko daf ma ne kan mu édama mama bugu ci yeey yefi ñaaka respect disrespect nit mama so mere sa amna yena wor so koy wax sa daf la de kani dom bu bax du wax li lum lo bu ka def lu ñaaw daf la sey gene wante gis nga domi adama ne len bayante hel torop ne len bayante hel because amna yeneene garu ko fi nit ki so bayante mom bay ko mu dem ak life am ku neka am sa problem ci xanjara ku neka am sa problème problème bu la doy man mi tok ni amna sama problème bu ma doy bayil topay topé topanga nit ki man tay xam nga man tay luma do né yow ku may wax yow xam nga sa opa man gis nga man amna yeneeni man yeneeni dafa li suma ko waxu ton suma déyé nak duma tali yow nakala nit ki neké nit xarit ñepp xamne ne adina ñepp xamne ne ki ak ki ñoy xarit ñoy anda suba ngon gude becc tuki mo len tagale mu ñew ci europe bi yalla def ñom ñepp ñew ki nekk america ki nekk fi ñi buñ amé problème man dina ne fatamara xawma nda ya nge deglu video bi dama bëgg nga bay fa xel torop gis nga amna ñeneen ñi dañ la jëlanté pour because of dañ bu ko na xaral keneen xolam o dañ bu ko def leneen lo xamné né pour koku mer bu ko nangu because ya mama sar du bena bis ngeen xarito du ñaari fan ngeen xamanté da ngeen xamanté yees ay gis ngeen xamanté so yeen tay sen xarito ya bi waru ta melni man tay fo bon naane fo tege sa tanka neene sweden nga dem fo na waron nga gisante mama sar wante lena ma wax la ko mama ku la bugala setale nak fum xejur fofu rek la de duga
fum xejul fofu rek la dé dugal fa camara dama la wax léna man yow xam nga sax dama la dan kol dila wax yefi mama amut luma la waxut yefi mama waxtan nañ wax nga ma yotam yu bari wante dama la né faté lolu yépp ngeen continuer parce que xarit rek ka dé joté yeen xarit rek ka dé joté wante dafa am yeen nafiha yo xamné né gis nga yeen sen anda adina bi ñepp ko sopa ñepp sopa sen anda so mota yeen ak hypocrite duñ mëna tok sétan len bi ko fi ñaar yeena nga anda luñu def rek pour yaxa sen digante degala ya mama amna yu bari yu dox sen digante wante dafa am yeena yo xamné né yeen ñaar la ngeen wara tok ngeen sét yeen lo len xarito dafa yaga yo fa camara wax nga ma yo xamne ne degal harit rek ko muna defal haritam wante man tam leena dama la wax leena fekke na lo xamne ne fa camara buñ la jappé bandjoun dama fekke mama sar munu ta tok munu ta taxaw mama mu ngey ko lu nekk mu ngey def pour yow sa diga pour yow noy muna gene bandjoun mama dafa tok bem wax ne ne kani dañu out delegation dañu dem bandjoun pour dem def demonstration pour fa camara be man sama ko café mako wax ne dina dem be momu ma woné xamna yow mom so démé ci airport bi la djéja gis suñu ñëbi ci ma gisat la manako hé mama dédét dina dem fa camara mama daf la fa nekkal nga ko fa dé momi daf la fa nekkal man luma féké la wax xam nga yow dag ma expliquer na lo xamné té waxna ko mama d'accord na ci lolu wante dama la wax né tamit momi daf la fa nekkal bu mité mu joy la bëm né dafa dem bandjoun bi man mako call mané ko mama mané ko da nga am idom té xam nga yefi yaaya jamé so démé yaaya daf la tiyé mu né ma kani billahi wallahi tallahi ak suma ñeneen ti doom yu ma am mama mu dem ak kani suñ ma jappé fa camara momako cadal li la mama tontu sofuma senuma dig rek lay wax understand nga ku bëgg jël lay fam baké na mu ne yow dafa dem falé wu dara koku kula bugala sétané nak yahana sa xol yahana sa xel momit setané mun nako wante dama buga gis nga ñi yep yena ma deglu man dama fuk ne len try suñu gisé ñaar ñoo xamné né neexon nañ won am nañ problème nañ try ñuy def defalante lu ba nañ try ñuy del ñaar ñoo ñu nonu pour ñu mu leena jubalé wante ñu nekk ci sen biir sorry buñ try lo xamné né ñuy wax né hay yo ki li la fi waxoon yo ki li la fa ngay gëna tangal koku holam lolu pour lan because tay gis nga xarito suñu buggé sétanté luñu waxalanté kenn du dem ak kenn wante dafa am ño xamné né dañ am sen sof dañu mëna sof dañu wax lo xamné né biko sof duñ la tiyé duñ bugga kenen ñu tiyé la ñom nonu lañ mel gis na fam nakala tudati fa camara ma wax la leena gis na dadde yo xam nga sa fu may waxe yow ñaata yon la l'accord pour sa digante mama sa du beena yon du ñaari yon te man amna time bo xamne ne waxon na yow be man ma am fop ne yow lolu ding ko def wante dafa dem mako la bes nga wax ma luma neexut wante ben tay dama ne dina try dina bax wante xam nga luy problème bi man dama dem ba nga xamne ne mané harala ngum ma maya ngum ni time then after topic bi dina ko ekati wat
gisna fat camera dama la wax leena yow bes buñ la don bayyi nga joggé banjul ngay dem bi senegal dadé wof tobaski dé mangi diga ndax mangi fen mangi tobaski dé la mangi fatelako mama def ma call kérok dama warona nek kër mama sar mu call ma ne ma kani mu yuxu manako li xew mu ne ma fat camera jallana manako nganel la mu ne ma ne kadi fat camera jallana muy top di yuxu ci téléphone bi mu ne ma xekani jëdé ngeen jëf manako man kay yow man dama la yéré mon diko munu lo nelaw munu lo def dara yaang ci yefi fat camera ben nga bang ma wara tontu ne fat camera fum déyé fa ngay déyé kon yow mama yow gor nga denga man suma waré lo xamné né yow amna ñu bari amna benen bi tamit gisna anassar mu ko pose mu ngi bëgg am anassar tamit ku bëgg mama sar ak fatama ra ñu jubo gisna ñaar ñi ku xam seen digënté jubo rek nga bëgg pour ñaar ñi ñu def wante légui man dama waru fi doomi adama dañu xarito nit ki ñu am problème ak koku bëgguñ keneen xarito ak koku li moy la yo fo baye nit ki yo bugulo nit ki yo koku fum am xarit nga duga ak mom xat nga buga jaha fofu nonu pour lan yow nga buga def lolu yow fi la wax bi sa buguma ko wax gis nga yete bor ndem ci yalla bi ya tax bam joté ak mama sar amuk lo waxut ndem ci yalla bi yow sa yow daf gis nga yalla bugu kuy togn gis nga bo demé ba nga xamné né nga jël dem ci yalla nopam bi yéko yéyé bam am problème mama sar lan nga def bu mu demé bam xam diganté bi lan la na def daf la téggé bor kol nga ko be sona falé wu sa kol ni def nga lu nekk ak uyuwu la dang ma kol man fenu ma dé digg rek lay wax man duma sof dang ma kol bo ma kolé nga né ma kani ngane ma man ki de mom suma ko oyé duma dé uyu manako wa parce que mune lo wax yeb dégal nako yo xam nga fuma waxé amna yo xamné né fa man duma ko wax yo xam nga ngane ma ah lolu affaire am bayil mama fum duga harit bum am nga buga ko yaha haritami wante gis nga dem ci yalla bum démé bam xam lolu daf la tégué bor yo so toge nga nan wa mama dem ci yalla bi hey mama dafa def lu bax de fofu mom daf luma or lu set wecc la parce que dama dal ramu please buma call yange document life bi please buma call onastanga da fa def lo xamne ne yow da nga tax be koku ci facebook bi mo am inon te ken taxuk mu am inon yow mi la parce que jekaram ko lon na sa jekar ne waxal diw ne na bay suma jabar yo xam nga dafa ko sa jekar ne la ne waxal diw mu bay suma jabar motax bayil fum am harit ngay dem di harito koku buga ko he ki lan la def ah fum am harit nga duga fa yow man amna yeneeni tay suma ko fi bugge wax du ba yo xam nga man xamna yow man tay suma gisé ma gis la yow nga anda fat camera hé man demba dama tit lu gene ci man munu tak delu wat man lu gene ci man munu mako explain nit mo bon nit mo fimisté ak yow lo yaa fat camera ak yow lo wax ci fat camera man fofaluma la dé tay suñu isé alquran mun na ci wat yo tay nga muna jëlanté koku fa camera léna mom dama la ko wax gis nga nak nit kuy jëlanté pour bugat gis sun down fori morom bu ko nangu gis nga ki lu mo def rek pour na haral mama sar xolam bi té gis nga nak léna dama ko wax demal fix sa life ku neka am lula doy ci xanjara man mi wax ni amna luma doy ci xanjara mama sar mu ngi fix life am bi yow bala nga let nit ki nga topako yeneeni sax yepi duma la sax nga topa nit ki be xarit bu am pare koku nga xarito koku yow be kay yo xam nga ñaata xaritim man mi sax na man la wax
man yow suma la topone ni ko non man nono na mama wati xam nga li problème bi man dama la xam be jeex man dama la xam be jeex understand nga gis nga yow man bala ma la respect pour nene yow waxati dega nga bala ma wax nga ne da nga ubi sa plateforme da nga yedate da nga wax nit ñi lu baax yow doxulo dara lu baax yow defulo dara lu baax gis nga problème bi dama ñew England la nekani ma nekuma Sweden de dañ ben si ngenté ngenté la nekkon demba ñu ngey wax sa affaire ñu ngey wax how hypocrite you are how you nafe how you are billahi wallahi tellay ma melni kula xamut ñu ngey wax sa affaire dafa ñaaw rafetut yow demba lo def ñep xam nañ ne yefay hypocrite ngay def ñep xam nañ lolu nitki gis nga fo len demé be ngén bayanté mama xam nga lutax mané la mama daf la raw billahi wallahi tallahi mama daf la raw parce que mama du tok be wax sa affaire mama du tok yow fo gissé mama do mu na tok do mu na taw do mu na def da yow lu sa problème yow do xalal sa life yow koko ngi life am mama mu ngi fix life am yow ya ngi topa nit ki gis nga koko bu mo paré pour fix life am yow be koku life am ne ciokna yow si nga da nga wara fix sa life te feka you is too late fixal sa life nga bay nit ki gis nga fi man so gise li mako wax luma ñor la te man li daf man nahari nahari bo xamne ne parce que dama nekkon nit ko xamne ne dama bëggon pour faat camera man ma ki nakala tudati mama sa pour ñu jubo lool la bëggon wante tay soy yow soy defar am ño xamne ne ñu ngi soy defar ño xamne ne ñu ngi yaax lolu be kañ yow lo def ñep xamne ne yefi fumiste nga don def won ñep de ne ma ngi anda diw yow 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 ana yow ana koku yow ana yow da nga faté yow bo daan wax ne ne ño ñi buñ nekkon ci strobul bi di xé yow lan nga daan wax mama sa ak ki hey amna yenen ni dafa ñaaw waxi dafa ñaaw duma ko ci mëna wax ci facebook bi yo xam nga man amna yow xam nga man xamna yena wax duma ko ci mëna wax parce que dafa ñaaw yow tay so waré dem ko xamne ne nga ne koku ni la mel yow nga ne koku ngay xamito yow koku ngay hajani koku ngay won adina fi yep ne ne gis ngeen kuma andal lolu rafetut hypocrisy bi dafa wara stop man layguma nit ku fek li suma ko waxut rek suma deye billahi duma tali gis ngene lu ñu def try len man dal man xamna ne duma ci sona duma ci tayi man luma bugga rek pour mama sar ak fat camera ñu neka bena te xamna ne ñu bari tay bugga nañ lolu wante dafa am yeneeni dafa nasti dafa am yeneeni dafa nasti mi adama du def lolu bayi len di jëlante nit bayi len di naharal nit bi ko sof yow ki harit lifi nona ki nono na ki harama dem japa kum nonol pour ma mun ko he billah wallahi tala yalla mu ñoo setan yalla ñu sétan ne len baye fi li man xawma ya man suma gisé ñaari nit ñuy tongo billah luma ci mun bu féké né fani adina fi lay fan dama ko def pour ma gis ñaar ñu jubo suma féké ye sax fuma musa féké ñu koko ngey ya xadiw sax dama ko né né du déga ni la def lolu dama ko def be sona lolu dama ko def be sona man jaama rek lay dox man jaama rek lay dox yow ñaata bituma par suñu paré nga nan yow da nga bay nit ñi yow nit ñi la bay gis nga yow tay ko andal bena wèr ñaari wèr mu xam sa jiko nga won ko sa jiko mu bala yow da nga wara dem fixat sa opa sétat ko ne man warna sétat suma bop ndax li ndax ko won na ci man ndax man dama wara dem gisi docteur manela demba dafa am ño xamne ne fi dañ la wax ne ñu ne yow wérulo ñu ne yow wérulo
bay len yefi nafiha bay len yefi fimiste gis nga sa ibin ci video li bi sax bo don video sax koku sax numo lifine sax di nga xamne ne koku was not ready for the video wante yo yeb nga ne kan ngay naharal mama sax gis nga demal fix sa life demal nga fix ko mom mo genn gis nga ma man layguumako layguumako yow man loma dan wa kani sobal di anda mama parce que ni so sabu di anda mama so demé bandun yaaya jame gaaya mi dinañ la tié parce que ñu ngé follow ko xamné ni né man dama la ré sax man suma bay di opposition néka bandun ñu xam ko man koku affaiream tié wuñ ma saka mama sar affaiream man dinañ ma tié bañu dama la xol ni rek ré yow xam nga amna yo xamné né tay billahi duma la ko bëgg wax fi wante dama la wax rek bayil yefi nafé xa yoy def bayil mama kum nono nga jël ko bëgg ko def harit rafetut buga ko disgrace buga gis dal yow mama fuñ ne mama ni mama na du lolou bayiko man tay gis nga man tay bala ma la respect yow billah bala ma xamne ne yow kérok la la tiyé be ila yawmidin xam nga kagn bo fa kamara ne chop bir stockom nga tiyé loxom nga ne ko ne nañ dem ci mama sar kérok la la tiyé kérok la la tiyé wante amna yeneni dafa rafetut defu lolou nga bëgg na xaral xolik nitki rafetut man na fa kamara man luma la wax moy gis nga nitki ak lu mu ndiki mel neexon na demba understand nga man waxuma ne da nga def dara de or na yalla man xamna ne ne defu lo dara wante la wax leena bayil sa xel gis nga nit ki xeexam bum la ci boré gis nga kuy wax ne man faytaluma mama de luma nahari lol lay wax ne ko ne dama fayt mama de o dama lifi parce que xam nga man li dama ko dox depuis day one fo le laje fa kamara xamna man say bu nek dama ko kol diko wax yefi mama sar like len ko say bu nek dama ko wax yefi fa kamara wante yo so bugge ño xamne ne ñu ngi bugga pour ñu djubo ñu am ño xamne ne ñu nek ci ron ñuy xambaak affaire gi lolou du meuna am lolou man lolou man xari mota tay ma gene Facebook pour ma wax man ñowma fi pour yefi nafi hale ñowma fi pour parce que yeen adina ci yeb ku setan lolou xam ngeen ne yefi nafi xala ne len waxante dega ñepp xam nañ ne lolou yefi nafi xala ne len waxante dega because man suma baye nit koku haritam duma harito mom possible sa hejna jama dinañ ko am wante pour buga won ñepp nene man li dama buga dama def lo xamne ne pour naharal koku non yow ya ngay def lo xamne ne pour nit ñi dañ la gisee ne yow nafé hanga yow nit ñi non lañ la gisee understand nga wante amna yeneni rafetut nit ki su la baye bayiko enen telen jama bul ene boromam lo xamne ne yow tay every time gis nga yalla day até dé billah wallahi tala yalla duy at daf day até ko fokk ne ne nak yalla duy até nak ya ngay nax sa bopa dé parce que gis nga yalla bugu togn ne len try ñuy nekk bena ne len try fuñu gis fitna ñu ko fay mo genn amna yeneni rafetut
mama sar dafa sona say bu nek mama ngololi mama di ci lo xamne ne xexi ben nit ñu bëgg ku nek bu ka ko xé pour la man tay kuma amal nit problème billahi duma la fexel te di dama xamne ne yalla fi la emal suma digante yow te tammi su waré ne ha di nga xamne he kani mom buma joté wona mom manduna degaluma ko ben baat bu ñaaw lolu dafa ni ha fix wante ko xamne ne yow tay yo salami di yaha di ngani lolu harito ya bobu nonu du ne ha fix biko sanga lu moy nekki yeen ñaar do len muna comfortable sa pour ngeen nekk ak xarit parce que ku nekk da nga rusa morom ndi kaadu yu ñaaw lo len waxante ne len bayante di waxante kaadu yu ñaaw ne len bay lolu ne len try man gis nga kepp ko xamne ne yang ma setan billahi wallahi tallahi amna yeneeni suma ko fi bugge wax du baax wante duma ko wax de xanga lu xew dama set lu bari te gis nga wax yu ma wax ni lu mo or la te dama si am ci fernde wante xanga lu xew duma ko wax boromam xamna man fuma waxe amna yeneeni rafetut yow yaangi bugga digante ñaar nit dem kenena ngay ya bekañ man gis nga not mama sar rek lay wax de digante mama sar ak fa camera wante dañ wara ñun sax amna yu bari yo xamne ne mu ngey dox ci ñun ni neen suñu digante understand nga dañ ko wara stop bayi len di jëlalante xariti jamburi nit ki su amé nit problème trayal nga fixen diganté yalla défal la ci tiyabo mo genn ngay yaha koku fum am xarit ngay dem di yaha koku nonu rafetut naysut yow da nga yokal sa bopa enemies because am na ñoo xamné né dafuñ dé dañu xamné né ki bo gisé mu close ak man o ki bo gisé muy def ak man li because of numa joté ya ki la understand nga telephone juma ngwa foram ye mba ko lali afta please you know nagn bay lolu nagn bay ngwa foram ye mba ko lali please afay rek mba ko lali please eh hamda nagn bay jelalante hariti nekki deful la dara joté ngén fine move on life am yota move on sa life nga bay ko mu nekk ci jama nga nekk ci jama wante yow dal yow say bu nekk ya nge out loy creatal koko say bu nekk ya nge bugga gis downfall koko lolou rafetut lolou naysut yow fo toge yow hey man dafa am man duma de muna understand domi adama man munuma understand domi adama naka la nit di muna yaxé nit faca nit elek nga wara dem né da nga anda koku man lolou daf ma jaxal wax nit ki lu day ni xémé nga dem nga né yow lolou ngay titaro pour ñepp gis la né yow ya ngi anda diw man la la wax man kanisu fo man ko stan fokk ma gina ma wax te amna yu bari dama la defel nak waxuma yeb nak duma wax yeb de di defel na la nak wante dama la yo xam nga man fumay waxe yo bo daan tok ngane ñi dañu waste sen time ñi yaaya jamme du musa jokk ñi li ak li amna yu bari hey buguma wax yeb parce que dama ne yena wax yi dafa ñaaw pour man ma wax lolu so duma ko wax wante dama la wax ne sa yefi hypocrisy bay ko
tobal lolou lolou nay sut because amna yeneeni dafa rafetu pour digante domi adama diko def moromi domi adama pour lan mu ga gis downfall init hein yeneeni sa bu yage sa daño ne ndax yo xamulo dara ah li def li jamal li du jama please gaaya nge ko suma li lay gumako bayilen ma wax man luma wax daf ma ñor te gis nga na suma pré suma video bi kuma call man wax bi bo gisé ma wax ko dama am sañ pour wax ko parce que luma ñor la te luma xex la de nga kuma call nak gis nga buma ken call fa buguma call biko xam nga li problème bi man defuma li because of dara dama ko def parce que luma lu naharal suma xol lol lay wax lo xamne ne yeen ñep gis ngeen ko gis ngeen dega bi yeenan ko setan man nak man dama ko ñemeña wax parce que nak dega la dina ne du suma affaire la bu baax man affaire gi dama si dem bem jeex waaw parce que niki mom man gis na mama duma ne rek suma sister la duma ne rek suma harit la ni soko xamuté hey rek nako oyé so xamuté nit hey nako oyé mama dafa down to earth mama nit ku bax la mama ya xan nañ ko be buga tass siyam amul luñ defu mama yeneeni bayilen nitki mu live life am bayilen yahante bi yow sa life su koulul kenen life am du koul foko tek ha man fa camera ben advice rek la am pour wax la moytul bu baha man ñowma fi pour li la parce que man xamna ne waxon na yow te wax boma wax degana ko duma dof xamna ne wax yu wer kagn nga ma wax wante man tammi luma fekke ci mama lu rek lay muna wax te mama buma harito mom lu bax rek la ma do kon man lu bax rek la la xamal lu bax rek la la xamal so duma muna tok tay fi manela ni nga mel té dédé té ka mama lu wax ci yow lu baax rek la wax té sétané nak fum édu rek la mo duga bul nangou kou la yous bul nangou ko xamné né because of dafa joté nonok mama mu buga la forcer duga la pour né né pour ngén ñaawal mama dédé bu ko nangou fatalé kul demba yeen ñaar yep lay wax mama sar ak fat camara yeen ñaar yep lay wax mama so defé mistake fat camara defna mistake gis nga amna yeneeni bu len dédé parce que yeen ñaar sen wax mom buma ko déggé ba dégga yeen nit ñaa len jaxassé parce que nit ñi ci sunen fi ni kenen nela nale yeen ñaar da ngeen tout big pour lolu da ngeen tout rafet pour lolu da ngeen tout éduquer pour lolu da ngeen tout classique pour lolu pour ngeen wara nangu nit ya xasse digante yeen xamulen de yeen adina daf leen ñé sen harito ya bi daf leen dañ leen ñé wante tok ngeen be setané mun leen be ya xasse digante wante gis nga yalla bi nelawu de gis nga dafa am ño xamne ne dañ la pouf gene la ci xarit bobu ñom duñ la tiyé duñ la bayyi dina né sa duñ la tiyé parce que because of dañu bañ ñu ngi ñé sa xarito ya bé koku nonu muñ la def dañ la xéx su ko défé yow koku num la tiyé ñom duñ la mufa tiyé nonu su ko défé ñu ñé ka sa ganaw rek di la xass rek
di wax wax bu ñaaw ki ni la mel ki mom lu fa bopam gis nga fi ken mënu fe nax ken gis nga xarit tole na dem bena yoon mu dor di la yaha mu dor di la def yeneni ngay bayyi ngay jamaate mom mu dor di la yaha mu dor di def yeneni amna yeneni xam nga loy def bayil borom de gare kay muji man duma andak yow ma xamne ne 100% yow fi deka ya nge deka di may yaha di may yaha di may yaha be kay yow saharito mama yow wax nga ma lo xamne ne lu am solo la nga ne mama bu mo am papi sa dom bi I don't know it was 10 months la neka xawma ñaata months nga dem feki mama angalte nga lolu xarit rekay mu na defal lu xarit ya ngi won america nga rumu ranga sa dom ba ngi ndaw parce que dina ne koku nene la lolu yeb lu la ko jarar xarit amna yenen yo xamne ne degal adang mako wax lolu yeb xarit momo waral lolu wante nak dama la wax rek ne dama la ñaan be tay fa camera delo ci sa xel mama sar delo ci sen xel yeen ñaar yeb pour rek yeen ñaar ngeen bayante xel ngeen mu na ne ka beena rus lo len nit ñi bu len set ne man li la waxon ak ki suma demo dem suma deme ki nit ñi nuñ ma gisee non jël len yeb ngeen faté dañ ko wax ben fan ñaari fan ñu faté fi gis nañ fi yoyu pour ne ne suma deme ki luma nit ñi di wax waton na ne li o def na ne li duma dem ak ki because of luma waxon motax duma ci delu dedet bu len set lolu delu len ngeen nekk bena yalla bugu tongo yalla bugu kuy ya xanit ne len bay ya xanta bi ne len bay yefi fumisté suma paré nan man dama bay ni yow ñu ñëla bay yow munu lo yaga ken yow munu lo yaga ken nga munu ta yagal parce que xam nga naka nga mel da nga hypocrite munu lo dema ken yow ko demal time la la jox ya koku ten digante du dem amna yeneeni sax dang ko wara kuru sax ne li man waruma ko def li suma ko defé adina ci ñeppay xamne ne man li waruma ko def parce que ñeppay xamne ne ki suma defé li dañu ne ne diw lay ñaawal te ñeppa ko xam mané la ngeen te buma demon ñepp ñoo la doon togué ma wax la ko dañ la doon togué ku nekk di wax ne ne lo def dafa ñaaw lool yepp pour lan mo ko fi jax yow tay bala ma la respect koku ñew nga ne ko ne nañ dem ñepp jubo lool deg nit ku bax nonu ngay def nit ku bax nonu ngay def nit ku bax do gis xarito bo xamne ne mo dan 10 years ñu ñu xarito yow bugu lo jaama ñoñu seen digante nit ku bon rek ay def lool nit ku bon rek ay def lool man na gis nga man nak man no ma gis ci man ñepp xam na ne man jaama rek lay dox man fu jaama nekut man buguma fa man fu jaama nekut man kanila wax man bokuma fa parce que man dama nekani ko xamne ne man suma family ñepp te nomi man hawma tongo man ni suma tongo ye sa dama de xat man gis na suma defante yow fuma pare na fa man duma de buga tongo layguma ko sakatuma harito bo xamne ne nyaata ati at yow ñi defa di defar yow nga ya lolo man na xari bayli ya xabi bay nit ki nek ak xaritam ñi dañ nit ki ci oda yow hana amulo xarit yow ana sa xariti mais yow fu mama amé ñooñu problème bu ndaw rek nga dem duga fa hein yow outil
génné sa xarit yi way nga bayyi nit ki ak xaritami outil xarit gis nga man so répé da nga ékati sa téléphone nga né man nga pati dama dégo né né dang ma défalon live o dañ ma call ñu nga né dañ ma génné live wax bobu fu call ma rek yo xam nga fu ma waxé bala may dé dañ ma callé Angleterre dañ ma callé nga pati ñu né dem nga ngoloni yo mom yo fogg na yo kon yo da nga important buga important sa bopa buga def sa bopa celebrity by force buga won ñep ne ne man may kan yo gis nga nit ñi de ngeena ci yepi woné wuy gis nga yalla lum xass be tek ci sa jébi ken mënu ci dara ben doomi adama mënu ci dara tek ya nge ak sa li sa baken ding ko am tek ya nge sa baken ding ko am so dafa am yeneni man leena mom dama leena wax nak yen mi setan nak xamu len lu affaire gi deme xamul len nu lutax man ma wara gene facebook tay man may wax luma ñor la motax ma may gene facebook di wax du yefi fumiste du yefi nafiha fan naka la tudati mama sa fa camera ñom xam nañ man du tay la jox pour wax li waxon nako time yaaya jame bu ñoo he yaaya jame waxon nako video gene won nako mané pour nit ñi defar digante mama sar ak ki fat camera kon duma ci musa sona suma gisé may defar am ko xamné muy topa diko yaha dinaaw gene wax la nga bayyi té da nga wara bayyi de amna yo xamné yu bari mangi ne top nak toxi buguma ko wax kon bayil yo tay do andani ki ko xamne ne demba dang koy yaha ko bam yaha yahu na wara tok tay nga nan koku ngay def xarit koku ngay won adina fiip nene di yo fa yo gis nga yo fa yo dang de buti suma xol gi sa suma xol bi ngay buti parce que man yena boni man lay guma ko xex ni dafa jar li man de kuma wax lu ñaaw ma wax la lu ñaaw ma bayla billahi wallahi talay aduna du neex be ma ram sa ganaw aduna du neex be ma la topa parce que xam nga lan lay seen kaddu yu ma la waxon dina jamalante yow de wante pour nene adina ci yep war ma gis pour nene ne man ma di way dem lolu possible lu Hello? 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 Kani? Kama na? Nama nga def? Ang fi na daw? Aja mo rek. Ila ja la do ñu mu tedd. Okay. Ko ko bi man ko lon deglu. Amna solo. Mhm. Nana ko sa wax bi nga long wax amna solo hmm bu gambien yeb melol ni yow dekk bi dina neex hmm dika wax rafet na tek nako ci place digga ndax boko amuto na mama hmm do ko def ma digga tay wona ko sa bokk xarit ni rek la def hmm wa li mala yegal moy ne hmm bul son la bul bayyi hmm dina la waxa ñom rek Mm. Yalla baxna. Mm. Tax Yalla mom dafa rubana ki jaxase. Mm. Rubana ki tekka luy nelaw nga diko ye. Mm. Ke dom adama nak dañ wara bay sen xel. Mm. Adina bi dafa jeex be tar. Diga. Ad amatu solo. Mm. Nit. Mm. Dafa ci nawlel sa bopa. Mhm lima jema wax moy ne
Kuteen day jour. Jabot demé be am jabot. Maay muné sa dom bu bo togué da sa say ci dal sa dom diko sol. Kon nga wara nawlo sa dom jojo. Beta yu bari boko defon ba nga nekké xawel bo magi nga gëna ci. Bu ba nit da nga tawlé. Waye na Facebook mu ngi ni. Lu way neex wax. Lu way ki yakka ko doom adama. Wala bu ko toroxal sa morobi doom adama. Ke adama fa bu ko tanka. Bu ba ma fa doom tay. Mun na ji sa doom bu ko ko taka. Wala yalla jël la indi la suma kër. Nga di ci sey. So motax ñun Gambia ndaw la ndaw go xamne dañ wara bayante xel. Ñu ngi wax waxi wa joju sénégalais bobu nonu tim ñu wax ñun ñoko def ba du ko son bo ñewé ci europe bi out ci moñu taxa jokk ba ndax ku nekk ci jamm wala ku am taranga deug deuga am alel ko ñewé ci wa ci ñew ndax di deuga Buba. Why did it? They nek di ñiro du ngaro. Kessé nga ñiro ngaro. Da nga ñi ta. Kay ñiro da nga bum ne. Sama kontan na ci yow torop kani. Ya ma xara ni ne suma lifin bi dafa nek blanc. Xawma lu xew mu nek blanc nak. Okay. Abu ifay bu ka de. Dima la jey ko. Dima la abe fenke ni ya ma gay ñu ne mënuñ ma gis xama lu xew xara da koy bo fogna ci man la aji apo aji hanu ja man di ha ñew la ñew la ñew la tudati mate ko nga ko la wa hara wa tegal ma lifinati because dafa lifin yeema yo ya